wala lan kàddu lañ ci jëmale mais chaque semaine yaa ngi gis ni sénégalais yi même boo ko indiwul sax au devant de la scène ñu ngi la koy laaj ne la conseil des ministres démb lan nañ ca jëlee moo tax dafay am solo bu baax a baax liggéey bi nga xamante ni pôle communication bi nga xamante ni ñoo nekk ci gouvernement bi ñu ngi koy liggéey c'est à saluer franchement mais nag maa ngi gis ci commentaire yi ñu may laaj ku mel ni soxna Mul Xeer yi ñu ngi koy laajte leen wax ni mi ngi ci jàmm bu baax a baax se porte très bien mi ngi leen di béggee mu daan noppalu ji waaw dafa noppalu dafa jël congé waaye dafa jël congé bu leen déglu li muy wax man ngeen di déglu li may wax dafa jël congé bu quelques jours nee na dafay belliwaat ngir monsieur waaye mi ngi ñëwaat ak yéen du ñàkk sax tey mu ñëw may leen benn émission. kan Xayr waaw Xayr bu ñëwee maa ñëw bu ko def sax seen xel yi. baax na du ñàkk daal Xayr yi ñëw may leen benn émission bu dul tey di suba daal en tout cas promettre woon na ma ko moom Xayr yi dina ñëw. xanaa yow la ko promettre ñu nuyuwaat ko bu baax a baax madame Cissé béggee ko. madame Ndiaye. man madame Cissé rek laa koy wax. madame Ndiaye Xayr Cissé. voilà madame Ndiaye mooy Xayr Cissé benn la rek madame Ndiaye. santul Cissé. yëpp benn Cissé Omar Cissé bégg naa la bu baax a baax Zo mais damay ñëw ci CNRA mi nga xamante ni jamono ji dañ koo bëgg a soppi tuddee ko CNRM muy conseil national de la régulation des médias. Lamine bataaxal bu ma gën a neexee nii amul nekk démb ca conseil des ministres bugguma ci woon a dugg parce que xam naa ne diñ ci dikk moo tax ma daal di ko tegee nale waaw waaye loolu na ñëpp xam ni ca conseil des ministres la ñu jëlee li nga xamante ne mooy ndogal boobee maanaam CNRA dañ ko fii rek daal di jële andi beneen bu bees bu yees bu moderne bu ànd ak li nga xamante ne tey jii ni mooy tolluwaay réew mi parce que Lamine àdduna buy dox dangay dox ànd ak moom. exactement démb laa toog ma ni la kii di Abdoulaye Wade rajo moo ko fal jamonoy Abdoulaye Wade koo gis ma nga bokkum rajoom waaw jamonoy Macky Sall àdduna di dox ba télé bari te télé bien vrai que jamonoy Abdoulaye Wade amoon na. dis nga xam ne jamonoy Abdoulaye Wade midi la gars yi daan añ Salim To moo leen daan xam nga way woowu Salim To. déedéet boobu midi bu jotee rajo yëpp ay tàkk Salim To mooy Salim To mi na la wax daa waaye boobu la ñuy way ñëpp xam ne heure wàcc jot na midi ñëpp wàcc 13h ñëpp añ jamonoy Abdoulaye Wade war nañ ko dundaat. moo tax rajo fal Abdoulaye Wade xale nga. en tout cas rajo ci jamono jooju moo faloon Abdoulaye Wade. waaw foo demoon ci réew mi. ñu ngi bokk seen rajo comme ni ñuy bokkee téléphone nii rajo la woon ci jamono jooju. samedi soir sax da daan am. voilà donc jamonoy Macky Sall. ñu gis ni télé moo ko fal. bokk ci Télé Futurs Médias taxaw ci taxawaay bu am solo ci jamono jooju. wala Fadjri aussi. voilà jëlaat ba ci la jamono jooju waa TFM jëloon waa Y'en a marre te ñu tuddee leen léegi waa Y'en a assez. def leen ab émission boo xam ne chaque jour góor gi la ñuy xëyee di gontu ci moom di xëyee ci góor gi di gontu ci moom di xëyee ci góor gi ba gontu ci moom maanaam di defal communication Macky Sall boo xamante ni RTS sax defalu ko woon Macky Sall. jamono jooju la woon fekkee ma ci boole tamit fekkee ma ca boole. léegi nag moom mii di Macky Sall ba ko télé falee gouvernement bi site internet moo leen fal te CNRA bañ koy tëgg dafa yemoon ci télé ak rajo. moo tax keroog ministre bu. télécommunication Alioune Sall ak communication ak télécommunication Alioune Sall ba mu demee keroog ci hémicycle ba bañ ko laajtee ci wàllum CNRA dane leen CNRA amul pouvoir jëm ci site internet parce que CNRA amaana bañ koy teg boobu site internet bariwul woon boobu comme nii maanaam comme ñun comme ñeneen ak ñeneen amul woon léegi nag comme kay amul woon te léegi dérive verbale yi dañ koo nemmeeku ci site internet yi dama ne woon CNRA ñaar yi ñooy mën a am bu fekkee ay mag ñoo fa nekk boobu comprendre lu ma woon exactement ni site internet yi ñoom amuñu ci benn droit ba ma naan site internet yi bu fekkee ni CNRA ay mag ñoo fa nekk waaw nañu dàq mag ña indi fa xale yi ñuy mën a veiller ndax plateau guddi gi ci la lépp di xewee plateau 18h jëm kaw ci la lépp di xewee ci réew mi après nag ci laay doog a comprendre à travers ministre bi yor communication télécommunication Alioune Sall ni CNRA yoonam newul ci site léegi nag comme kay CNRA yoonam newul ci site te ñii nga xamante ne ñoo nekk au pouvoir site internet yi ñoo leen fal parce que site internet yi ñoo nekkoon ci terrain bi site internet yi ñoo doon wax wan en direct sénégalais yi li xewoon diggante 2021 2024 benn télé demul Walfadjri laa daan gis te ci lañ coupé woon sax seen signal ba Walfadjri même Walfadjri laa daan gis otoom ci terrain bi à part Walfadjri site internet yi dong laa doon gis ñuy wane li xew ci réew mi kon loolu am nañ place
boo xamante ni dañ koo daal di jouer ci gouvernement bi waaye tamit dañu gis ni site internet yi bari boo xamante ne ñoom tamit foog ñu bokk ci ñi ñuy réguler léegi nag CNRA démb ca conseil des ministres ñu daal di xam le ni CNRA bii dañ ko fiy indi beneen boo xamante ne yamatul rek ci télé bi ak rajo bi mais day dem ba ci site internet yi parce que site internet lépp luy média xam nga bee dañ ko yemale woon télé rajo mais bi télé ak rajo site internet léppay bokk tey kon bu fekkee ni mbir mi yóbbu nañ ko assemblée nationale parce que dañ koy yóbbu assemblée nationale ñu voté ko te une fois ñu yóbbu ko assemblée nationale mooy jàll na parce que majorité assemblée nationale Ousmane Sonko moo ko fa am te ñooñu lii la ñu bëgg ba Cheikh Bara Ndiaye da bokkoon na ci li mu doon kaas ba moom sax moo laajte woon question bi Aliou Sall kon tey ñoom bu ñu ko indiwee ci assemblée nationale moom mooy jàll na parce que CNRA dañ ko war a moderniser la même wax dëgg gis nga àdduna dañu toll ci monde boo xamante ni yoratuñu Motorola yoratuñu Alcatel wax ma Alcatel yoratuñu Clapet ay téléphone yii la ñuy yor iPhone la ñuy yor ci jamono jooju xewul woon léegi nag comme que ci jamono ji lii moo xew da nga war a ànd ak loolu dox ak moom nañu waxante dëgg CNRA nañu waxante dëgg la mel ba mu fa nekkee di CNRA ba tey seen liggéey amaana bañ koy doog a teg daan nañ ko def parce que moderne maanaam adéquat woon na ak télé ak rajo mais fi ñu toll nii yow liggéey CNRA gisoo ko chaque jour nga gis ko yëkkati ay kàddu yëkkati ko ci site internet CNRA dale la moom du ko yónnee benn bataaxal parce que amu fa li nga xamante ne mooy ndogal et pourtant site internet yi moo ëpp télé yi fi ñu toll tembe site internet yi la ñuy gën a seetaan que télé yi site internet yi li ñuy joué ci Sénégal télé yi sax joué wuñ ko ci Sénégal te si site internet yooyu la ñuy yëkkatee ay kàddu di offenser président di offenser premier ministre léegi CNRA andi la moom awma ci benn pouvoir mais loolu mooy Lamine nañ waxante dëgg loolu mooy lan bañ ko waroon a moderniser dafa yàgg nañ tas CNRA mais lenn nag dama ko ci wax waaw CNRA même bu nekkee ni yóbbu nañu ko assemblée nationale ñu voté ñu ni dindi nañ CNRA indi nañ beneen bi nga xamante ne dafay adéquat ak li nga xamante ne tey mooy li xew ci réew mi bu ñu ko def appel à la candidature na leer liñ daloon ci OFNAC Serigne Bassirou Gueye na fi jóge Serigne Bassirou Gueye na fi jóge Serigne Bassirou Gueye jóge fi tas nañ ko yóbbu ko assemblée nationale ñu voté waat affaire bi ñu indiwaat koo xamante ne Cheikh Bara Ndiaye nee nañu kii Serigne Bassirou Gueye moo ko tane yaakaar naa ne loolu lu ñu ko yóbbee appel à la candidature parce que je me suis dit que ni Lamine appel à la candidature balaa ñu koo def dafa fekk ni réew mii reddition des comptes am fi appel à la candidature balaa ñu ko def dafay fekk ñi rey suñuy doom ñu yóbbu leen ci kaso yi appel à la candidature ba ñu koy def dañoo waroon a filtrer ba pare ñu filtrer xool ñi seen loxo set ñu ne baleen ci réew mi ñi seen loxo setul ñu yóbbu leen ci kaso yi ba pare nga ne appel à la candidature boobaa sa xel dina dal di nga xam ni kat ñii war a déposer dina nekk ay nit yoo xamante ni kenn épinglé wu leen ci rapport kenn jàpp leen ci ay recruter ay nervi duñu ay nervi sàcc ñu suñu alalu réew mais mënoo nekk ci réew mi amul reddition des comptes amu fi justice lañ doon xaar ci moom gisuñu ko ñu tas benn kuréel pour ni waat kuréel googu dañ koy defaat appel à la candidature ña fa nekkoon dikkat fa amul sens loolu moom lañ ci njëkk a taxaw xam nga man tout le temps damay jiitu parce que lii dañ ko yóbbu assemblée une fois ñu yóbbu ko assemblée moom mooy adopté nañ ko une fois ñu yóbbu ko assemblée voté nañ ko day jàll waaye nag jàll ga bëgg nañ ko mais buñ fi benn yoon def appel à la candidature ñoom nag ñooñu diggoon nañu réew mi danañ def appel à la candidature kenn bañu ko mais appel à la candidature boo koy def dafay fekk say doomu réew Lamine nga xam ko ne jikkoom mais fi ñu toll xamaguñu kii fait quoi kon mënaguñ fi nekk di def ay appel à la candidature of nag a ngi nii ñu naan ñu Moustapha Kam ma fa nekk Serigne Bassirou Gueye ko tane te Serigne Bassirou Gueye ku mu tane moom Lamine loolu xanaa loolu moom mooy lañ dañ doon bañ lii A far am B ak C. waaw Serigne Bassirou Gueye. di bañ sa kat la far yem ci kuy yàq. waaw lañu waxante dëgg Serigne Bassirou Gueye kaddu yu mu daan tenir fii ci réew mi photo yu mu yóbbu woon assemblée nationale pour ñu lever ci immunité parlementaire bu Ousmane Sonko la mu waxal fii Ndeye Khady Ndiaye procureur bu doon jël position CREI yi bañ ko tegee Nafi Ngom Keïta liggéey ba mu defoon lu toll ci 25 dossiers mu yóbbul ko Serigne Bassirou Gueye en tant que procureur Serigne Bassirou Gueye jël kayit ya xotti amul kenn kuñ ci woo borom ñebbe ga fu mu toll kenn xamul 25 personnes yoo xamante ne dañu ni ñii kat wares nañ leen a war a mën a toppee enrichissement illicite koppar goo xamante ne lewul ñu bëgg ko lewal Serigne Bassirou Gueye jël dossiers yi rangé amul kenn kuñ ca woo ñu ni ko léegi kon bàyyi ñu tas CREI yi
teg OFNAC jamal nga gérer ju OFNAC waaye bu fa jàpp kenn ndax Macky dañ ñu ko woon loo ñuy bàyyeel ba ko ñoom Thérèse Faye di laaj naan ko Macky loo ñuy bàyyeel ay OFNAC la leen bàyyeel ak Serigne Bassirou Gueye loolu ñu bàyyeel mu def ay nomination ñu bari ba ko fi ngir ñu teewal ko fi te nag ñu ni Serigne Bassirou Gueye moo tane fuuf ki fi ne kon y a problème Lamine mënuñu fee ñëw nag ci réew mi ñu ni dañuy def ay changement mënuñu fee nekk ñu ni def ay réforme yoo xamante ni c'est du pareil au même la nga fi dindi woon ak lay ñëwaat benn lay doon dañu waxante dëgg bu fi kenn def appel à la candidature loolu moom dama koy wax mu leer nañ na Sénégalais yëpp jug ne bu fi kenn def appel à la candidature buñ ko defee sax ma déposé de man mi mais nañ waxante dëgg Lamine waaw mënuñoo ne ci réew mi sàcc yi jàppaguñ leen dem nervi yi jàppaguñ leen détournement de deniers publics ñiy détourné alalu réew mi kenn jàppagu leen léegi nga bëgg a ñëw ni appel à la candidature nañ déggoon suñu alalu réew mi waxuñ ñu alal ji fu mu jaar ba léegi nga ni appel à la candidature kay mooy boo koy def dafay fekk ni yow xam nga kenn ku ne jikkoom mais nga defaat appel à la candidature ña nekkoon OFNAC demaat fa nga ni appel à la candidature ña nekkoon CNRA demaat fa dañu waxante dëgg gis nga Lamine dañoo nekk ci réew moo xamante ni jeunesse bi ñoom la ñu war a bàyyi ñu diriger. kuy jiite waroo mere ku la ragal de. ma ni loolu moo fi ne gis nga jeunesse bi la ñu rey jeunesse bi ñoo xeexi ji woon li mag ñi war a def mooy dellu ca kër ga jël seen kurus ñaanal ndaw ñi ñu diriger. te wóolu leen waaye yow da ngay gis CNRA ay pas yoo xamante ne dañu waxante dëgg Lamine ñoo xamante ni Lamine fi ñu toll nii dañu war a may chance xale yi ñu ñëw ñu gouverner. ñu taxaw ci seen ginnaaw nag di leen cadrer jaaral fii defal lii bul def lii waaye CNRA nañ fa waxante dëgg ña fa nekk Lamine kañ lañ fa nekkoon boobu ba léegi ña nga fa ne. guddi gi waa jàkkaarloog ñeneen ak ñeneen di saaga. non sérieusement di offenser président de la république wala ñu offenser premier ministre paawu CNRA ya ngay nelaw duñ ko jox xale yi. ak image ñuy veillé bu dee yenn site internet yi li fi am ñuy divulguer liñ fi am lépp dérive verbale yépp ci site internet yi lay amee. dérive verbale yépp. léegi CNRA boo xam ne nee na la moom télé yeeg rajo yi rek laa sañ a waxal sañu maa wax ak site internet yi parce que awma prérogative boobu léegi ñu ne léegi kon nañ ko changer indi beneen waaye beneen bi ñuy indi du yem ci télé ak rajo mais day dem ba ci site internet léegi ñu ne waaw d'accord nañ ko yóbbu assemblée nationale ñu yóbbu assemblée nationale ñu voté ko ñu ne léegi appel à la candidature maire ya ñëwaat. ba Matar Gueye du déposé. nañu waxante dëgg Aminata lii xaw ma lii moom ñu nommé woon mooy maire ba. waaw maire bi. waaw ki sant lii. waaw ki daan tenir discours ethniciste yi ci jamonoy Macky Sall. waaw kooku ñu fa faloon te askan bi lànk ni kooku waru fa dem ne du xëy maa nga fa ba tey nañu waxante dëgg Lamine. appel à la candidature moom boo koy def day fekk nga jël sa tamit lay sa suuf si ba mu nooy nga gis ni suuf si jaxasoowul ak xeer yi nga jël xeer yi sànni ca mbalit ma après nga ne appel à la candidature. en tout cas pas que kenn du ko jëlu ci mbaram mais Ndeye Sow elle a très bien fait sax d'anticiper parce que benn message la boo xamante ni faaw ñi jiitee réew mi daal di koy dégg parce que appel à la candidature nekkul ci secteur yëpp lañ koy mën a déggee. voilà léegi damay delluwaat ci justice parce que une toute nouvelle information la boo xamante ni dañu ko balancer léegi ci kaw plateau bi